mbokk yi asalaamaaleykum ñu ñëw ci lenn lu ñeel tolluwaayu réew mi di li nga xamante ni moo fi jotoon a xew bisub le 17 mars bi ñu jàll mu doon lu metti Sénégal yëpp ci lu metti li nga xam ne jot nañ ko teg ci di Ousmane Sonko tey nag dañuy ñëw ngir ànd ak Serigne Moustapha Diakhaté bu ko defee mu dikk wax ci xalaatam Serigne Moustapha ñu ngi lay nuyu di la ziar lu la tax a ñëw fii. léegi li lu tax na ñëw mooy dañ koy def. mbokk yi asalaamaaleykum ñu ñëwandoo ci xew-xew bi nga xam ne moo xew ci réew mi maanaam ñu ñëw ci tolluwaayu réew mi doon loo xamante ni lu metti askanu Sénégal la waaye tamit lu metti képp koo xamante ni yaa ngi xeex dëgg wala yi tamit lu metti képp koo xam ne dëgg rek la ñor li nga xamante ni ñoo ngi koy teg Ousmane Sonko ci réewum Sénégal doon na lu méttee képp koo xam ne ab jullit nga mbaa képp koo xamante ni yaa ngi ci réewum Sénégal rek am nga lu la naqari ci jëf yu métti yi nga xamante ni ñoo ngi koy def kii di Ousmane Sonko comme lii nekkul lenn loo xamante ne lépp rek xam nañu lu baax a baax ci ne kii di Macky Sall mu ngi ci ginnaaw kii di Marème Faye Sall yi tamit mu ngi ci ginnaaw doon na lu ñaaw doon na yi tamit loo xamante ni bépp sénégalais mu ngi koy ñaawlu képp ku nekk ci àdduna yëg lu ñu mel rek dana ñaawlu lu metti li nga xamante ni ñoo ngi koy teg ci kaw Ousmane Sonko. tolluwaayu réew mi nag danañ ci ñëw ngir ne wax dëgg yàlla def dëgg-dëgg am na ci jamono yoo xam ne buñ ca tollee rek rawatina bu fekkente ne am na benn sénégalais boo xamante ni mu ngi ci lu biir ñu koy teg fitna yu metti yi kon ñun moom faaw danañu am lu metti ba tax ñu fësal suñu naqar ndax lii moom doon na loo xamante ne lu ne mën na ko jur ci am réew te jàpp naa ne Macky Sall bu fekkoon na xalaat la dëgg-dëgg lii matoon naa moytu dëgg-dëgg nag comme ko jot na ko am it tamit nga xam ne lépp lu ko ci fekk rek moom lay doon na lu metti Sénégal yi yëpp kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi doon na lu ñu naqarlu doon na yi tamit lu ñu mettitlu jaa ngi jëf ba beneen vidéo